qaala allahu taala yàlla wax na loolu subhaanahu jombale naa ko la yellut ci moom nee na ci alquran ci suratu baraa wallahu yàlla wa rasuluhu ak yonentam axaqu moo gën a war an yurduuhu ñuy wut ngërëmam yaar la tudd yàlla ak yonent bi la tudd an yurduuhu ñuy wut ngërëmam waxul ñuy wut seen ngërëm ñoom ñaar waaw ndaxte ngërëmu yàlla moo di ridallahu mooy ridal rasul lu yàlla gërëm lu yonent gërëm na loola li yonent gërëm yàlla gërëm na loola ndax yonent la yatasarrafu bi gayril waxyu yàlla kon moom la neex yàlla rek mooy li neex yonent moo tax ñu mën ni anjur doohu ñu wut ngërëmam mel ni ki ci kenn la jóge in kaanu muminin suñu doonee ñu gëm ni ñu wax ni gëm nañu kon wut lu neex yàlla ak yonent moo gën a yell ñuy lu keneen wa qaala wax na it alayhi salaatu wasalaam moom yonent bi yàlla na salaatu wasalaam nee na laa taata amul benn topp bu ñu war topp li maxluqin ñeel am bindeef ñu di ko topp fii maasiyatil xaaliq ci loo xam ne ak mooy yàlla mi binde la woon loola waree su caa topp benn mbindeef su ko santaane dañu war a bañ wala yaxillu lahu du dagan ci moom mukallaf an yafala mu def fi'lan benn jëf xataa yaalama ba muy xam xukmallaahi la nga xam ne mooy la yàlla atte fii ca loola mu xam ne yàlla daf ko daganal moo tax mu sañ koo def mu xam ne yàlla dafa koo waral moo tax sañu koo sax a bañ a def waaw wala mu safaan ba bo mu xam ne lu yàlla tere la mu war koo daal di bàyyi waaye tëb di def te xamuloo yàlla tere na ko santaane na ko loolu la ñu ni daganul moom ndax wattoo yàq darul mafasidi awla min jalbi niam fexe ba bañ a yàq moo gën doon jubloo defar waaw su bañ a yàq ak defar bu dendee na nga bañ a yàq wa yasala ba muy laaj al ulama a ña xam door a am anam gu muy mën a sóobo wa yaqtadi ba muy roy bil muttabiina ci ñay topp li sunnati muhammadin ci sunna si yonente bi alayhi salaatu wassalaam sallallahu alayhi wa sallam alladina ñi nga xam ni way topp sunna yonent ñi nga xam ne ñoom yadulloona dañuy tegtale ala taatillahi ci topp yàlla nañuy toppee yàlla ca moom la ñuy sant nit ñi di leen xamal nañ koy defee ñooñu ñooy ñu topp sunnatu muhammad mu roy bon ci ñooñu wa yuxadiruuna te dañuy wattandiku loo nit ñi min itibaa'i cheytaani ci topp cheytaane tax cheytaane innama yad'u xisbahu li yakunu min ashaabi sair cheytaane ku ko topp moom woowu la jëme fenn fu dul safara de innama yad'u nee na woowul ña ko topp dara pour dara lu dul li yakunu min ashaabi sair loolu dong la leen di woddu leneen wala yarda bu mu gërëm moom jullit li nafsihi ñeel boppam bu mu nangul boppam maa la nga xam ne radiyahu nangul na ko seen bopp almuflisuuna ñu perte ña te mooy dund gu sànku mujj ci alkande alladina ñi nga xam ne daa at dafa niil amaaruhum seeni fan dafa sànku seeni dund fi gayri taatillahi ci lu dul topp yàlla dund ci leneen lu dul topp yàlla ba dee ñooñu ñooy ñi perte ñooy muflisuun dégg nga muflis ci cosaan bi mooy man saarat darahimuhu fulusan ki nga xam ne ay daramam dafa mujj doon ay fulus moo mel ni weccite xànjar yi ak yooyu koo xam ne dafa amoon xaalis piir mbaa mu amoon or mu mujj doon ay fulus kooku mooy ci la ñu jëlee aflasa ida saara darahimuhu fulusan bi maanaa ñàkk na baamatul dara mooy iflaas kon muflisuun mooy ña perte seen diine daa at niil amaaruhum seeni fan fi gayri taatillahi taala ci lu dul topp yàlla fa yaa xasratahum kon ndaw seen réccu kon ji faagi moo ko waral dégg nga fa bi sababi zalik dégg nga fa yaa xasratahum yaa ji moo di nidaa u moo ci doon cosaan ay ndaw seen réccu wayaa toola bukaa'ihim te ndaw seen yàggu jooy yowmal qiyaama ca bisub yowmal qiyaama
nasalullaha dañuy ñaan yàlla subhanahu an yuwaffiqanaa noo koy ñaan mu dëppalenu littibaaci sunnati nabiyina ci topp sunu yoneen mu may nu ci tawfiq dëppale tawfiq moo di la ràññiku woon ci yow nga di ko soxla nga am ko ci anam gu jàppandi ah ñu ni waffaqaka allahu yal na yàlla dajale laak la nga doon itte woo wuti yal na la ko yombal danañ ko yàlla defal loolu mooy tawfiq wa shafiina te mooy ki nuy ramm ëllëg wa sayidina sunu sang sunu kilifa sayid mooy kilifa muhammadin sallallahu alayhi wa sallam faslun fi tahaara nee na bii fasal ci affaire yi laab